ETDR Events vous présente le 14 janvier, fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñàkk Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahman, Junou Roula, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile Jador, Global Textile, Kër Arab Business. nga nekk président écurie c'est vrai que mën nañu wax ni am na beneen écurie boo xam ni mënuñ tudd làmb tudd ko te duñ la tudd quand même muy Rock Énergie mais boo amee bis dañuy gis ni Zoss dafa wét trop par rapport ak li nga xam ne mooy école de lutte am da nga amul jàppale wala da nga gis ni comme ni ñu koy waxee 2 fois 2 mesures dafa am maanaam dafa am ñu ñuy jàppale biir parcelle yow ñu lay seetaan wala lan moo waral vraiment ñu bari di gis ni ginnaaw bi war a jàppale Zoss aussi sa combat dañ gis ni des na. loolu am na parce que boo xoolee parcelle fii autorité kenn jàppale wuñu amul benn autorité laa la wax. combat bi ak ni mu toll amul benn autorité bu yëkkati 1 franc def ko ci combat bi échange yi dégg amul benn écurie la benn autorité la bu yëkkati fukki dërëm def ci combat bi lépp sunu moyen bopp lañ ko defee te keroog gis nga mobilisation bi stade bi stade bi dafa fees del booy Cambérène dañ def seen mobilisation parcelle ba 1 ba 26 Fadia Nations Unies Cité Douane Golf Sud Golf Nord kenn desul. xam nga secteur yëpp dañuy def seen mobilisation ñëw feesal stade bi ga sama xaalis ma jënd ci ay billets Pape Malick Ndour woo na ma téléphone ne ma day def may jàppale wu ma jëlloo ma ay billets ma dem jël ay billets ba nii ma lay wax nii 1 franc joxuma ko pour booy xam ko quoi barke alxuraan non pour booy xam ko parce que booy dañ jàpp ne man daf ma jox xaalis comprendre nga ma kii ko comment dirais-je voilà ma noppi yoo ko xam nga loolu rafetul nañu waxante dëgg bëgguma sax di exprimer si nit wala et tout mais dafa metti boobu ba léegi nga dem jàmbaar jël fa xaalis jël fa ay billets ñi jig leen ko après yow yaa ko mujj fay mais garaawul comprendre nga. mais nekkul loo xamante ne rafet na si en tant que autorité. te moom bu dul lim nekk ministre sax moo waroon a jiitu si ñuy jàppale Zoss quand même moom Pape Malick Ndour. non mënoo yor jeunesse ba pare ñun ñu war a ne say gaañ. boo ñu woowee normalement foo ñu woo dañuy ñëw. comprendre man woo nañ ma ñëw parce que invité ma ñëw. mais am na foofu bu ñu fa tolloo. day rafet comprendre nga ñiy rafetal. mais nag ñun tamit am nañ fulawu ñu ngi pare sunuy mouvement yi mag fii nii. voilà parce que dinañ ñu soxla. voilà ñu ngi préparé récemment nii rek le 26 am nañ fa tànnibéer bu mag voilà sama boy yi tëkkat yi ñu ngi fa def benn tànnibéer mag le 26. vraiment dinañ ci wéy ñeen yéen ñëpp ngeen ñëw bu ko defee voilà ñu won leen sunu doole daal ndax lu may sant yàlla mooy keroog ma génnee stade bay ñibbi tey barke alxuraanu karim gisuma benn supporter bu découragé booy ñoo may encouragé di ma tàcc di ma ba ni ma egg non mais dama rus. billaay dafa metti am lay nekk voilà. très bien mais Zoss vraiment lii ma lay laaj nii c'est vrai que xëy na bari na ci Sénégalais yi ñoo xam ni bëgg nañu ko xam dañuy dégg souvent ñu naan 100% Pikine 100% Guédiawaye te bon en ce qui me concerne man damay jël sama responsabilité laaj question boobu combat Zoss am Modou Lo gisuma mu ñëw jàppale ko wala ku mel ni Papa Sow loolu équation la pour man lan mooy problème mu parcelle ba idée wu 100% sax kenn xalaatu ko fi. waaw 100% pourtant ñu ngi nekk si jàmm de. jusque waaw peut-être liñ ñëw dañoo am empêchement rek ñoom peut-être dañoo am empêchement mais boo xoolee ñenn ñi kenn maguma si soit ay ñooy maase wala ñi nekk samay boy donc vraiment man nag sama cëru grand frère du ma ko dindi quoi chaque jour maa ngi respecté doomu aadama yi maa ngi toog di entraîner heure bu gars yi amee combat dama wax booy dem leen man bii ba léegi booy yi dama wax dem leen jàmbaar ngeen contact yi ngeen jàppale ngeen man awma problème boobu quoi mais juste que ku nekk aussi moo xam vraiment lu ko empêchement dama leen di comprendre aussi waaw dama leen di comprendre côté boobu. souvent ñenn ñi dañuy gis sax ngay entraîner ñëw def ak yow contact loolu yëpp ci jàppale mbër bi la ci xeetu motivation aussi motiver mbër bi ci la bokk te yooyu yëpp gisuñ ko. xam naa dañoo jàpp rek. ah bon waaw dañoo jàpp rek mais man wéetu ma de waaw wéetu ma de ku am sama écurie gis nga booy fii ponkal yi fii lañ nekk waaw Cheikh Tidiane ñaa maa ngi fi booy Faye ngi fi mënu ma lim daal mais dama ne la am maa ngi ko ñu entraînement coach Deve ngi fi maa ngi ko ñu xeex mooy li ma la wax. maa ngi ko ñu dara daal wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla fii moom
vraiment esprit de groupe bi fi nekk aussi te jaarukaay la champion bu ne bëgg na jaar dóoraat comme ni fi Zarko jaaree ak keneen ak keneen. dernier message boo bëgg a jeexalee Zoss. waaye mooy retour bi rek ñu ngi koy préparé ñu ngi ci affaire yu kii structuré nañ suñu affaire lépp vraiment ñu ngi pare suñu assemblée générale voilà incha allah Zoss dina jël combat léegi bu soobee suñu borom ngeen gis affiche bi. xaaruñ ci kenn nag ku ci xaaruñ ci yaakaaruñ ci nit. suñ adversaire moom bëri nañ. adversaire bëri nañ. non man du ma lim kenn parce que li mu fan nanga kaa liggéey. mais dañoo gis ne Zoss dafa pare woon pour wàcc may booy chance ah dañoo gis ne booy dañ ne Zoss dafa wàcc pour may booy chance ku ci mel ni Liss Ndiago doon nañu ko dégg ku ci mel ni sa diggante ak kii Pokola Baldé gars yi doon nañu ko dégg xaw ma nag. non man may chance maa ko njëkk a def boo xoolee may jël guy gi 2011 dañ ma ne may chance la kon man sama àdduna bi doo ko am may chance amoo problème boobu waaw man moom ku ne xam na ne man time is money rek you know. mais moment bii ban combat moo gën a neex. waaw man dinaa nekk ci ay combat bu neex man. non yaa ngi fee combat bu neexee congaan yi yaa ngi nii bës yaa ngi nii. non daan nañ gis si Zoss dañ njëkkee gis. su meeku daw dëkk nit ñu ci bëri ci yow lañ ko inspiré Zoss fi mu toll nii kan la gis ne moom. non dëkk bi moom bàyyi naa ko parce que da ngay dëkk nit xam nga mu ragal ko waa. léegi dootoo laaj non du ma laaj mbër franchement Moussa Ndoye moo fi laaj kama ma ne ko ñoo ñu bëree donc aw ma problème boobu voilà loolu moom daal da ngaa fi wax kaa ñu bëree mais amul beneen promoteur bu ma ñi ngi wax mais kii wuñu déggoguñ si prix contre Moussa Ndoye waaw ak yeneen sax ñi ngi ma wax yeneen mais déggoguñ si prix buñ déggoo si prix rek léegi incha allah ñu affiché ko. alors Ndora. retour bi lan nga ciy wax xëy na jamono ji lan ngeen bëgg lancer aussi pour gars yi ñëw jàppale li nga xam ne mooy école de lutte Dóor Dóoraat. école de lutte bi moom gis nga autorité yi rek ñoo ñu war a mën a ñëw jàppale mais ñun ñoo ngi demal suñu bopp ku mel ni Kaare ngi fi day dem Dev mi ngi fi ñun ñii lool ñuy jël suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm di ci def yaa ngi dégg bëgg nañ tam écurie bi jëm kanam te ku ñu jàppale tamit ñu jël en tant que ay autorité nekk fii. ñuy sonn duñ la woowee doo ñu jël wala boo soxlaa nga bëgg ñëw léegi ñun pareetuñu pour loolu de soo ñu jàppalee ñu jàppale la soo ñu jàppalewul duñ la jàppale dañu yor ay mbooloo nag ay mbooloo lañu yor yoruñu benn yoruñu ñaar yaa ngi dégg man Ndoura dama yor mbooloo te suñu mbooloo di ci leen Dóor Dóoraat la yaa ngi dégg su ma taxawee Kaare day ñëw ne acca maa ngi sa ginnaaw Duudu Malien tamit ne maa ngi sa kanam Dev ma la ñëw taxaw ne maa ngi sa kanam Zoss day ñëw taxaw suñu kanam yaa ngi dégg kon kan moo ñuy manqué ku ñu dimbali rek moo ñu dese yaa ngi dégg te ñuy ñaan yàlla rek nag yàlla na jàmm sax fii yàlla na fi jàmm sax ñu bokk ndey bokk baay kenn bañ a xaj suñu diggante te ñaar ñii di bëree suba ak jàmm yàlla na leen yàlla may ndam ci barki Serigne Babacar yàlla mi mën te sañ yàlla na ko yàlla def. merci beaucoup. ok merci beaucoup ETDR ak Senbuzz beneen jotaay sur la chaîne de leader fii amaanillah merci beaucoup Zoss. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43
am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi.